تحية من عند الله مباركة، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki waa Tawratul Iftar ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. macha allah xam naa wax bi sax du gudd noonu mais dañuy wax rek mina tamrati fi tamrati ila tamra, tàmbale si tamra yam ci waaye tamit nekk si waaye tamit tàmbale ci liggéeyu suñu borom bi nekk si yam si jëm si yi nga xamante ni tamit moom mooy ay taxawaayam ci diine ji ak ci lislaam. macha allah mbokk yi nga xamante ni jaar nañ fi yëpp rek waxaaleel nañu daanaka moo tax dañuy wax rek dañuy ñaan suñu borom ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin ndax boo waree wax am ñu la waxaaleel rek loolu rek doy na. kon sant naa ci mbokk yëpp gis naa taxawaay bi yal na yàlla fay leen yiw li ngeen bëgg yéen a ko xam yàlla na ko suñu borom def. mëbët bi ngeen am ci tamra ak yéene ju kawe di ngeen ci am macha allah ak taxawaayu sell yi yàlla na yàlla mottali lépp waaye yokk yépp si biir yépp ci kaw ñun ñëpp ñu àndandoo ko téye ko ci kaw incha allah ñëpp fekke te tal ñëpp am gudd fan ak weer fekkee tal incha allah rabbi. kon nag mawaiduna fii ayaamin qariba incha allah fii ak ay jour rek incha allah rabbi ñu daal di tàmbale semb bi nga xamante ni mooy semb tamratul iftar bisalaam incha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الناس قبل أن تقي وخلما من لما يسام سائر التمر ما يكفي من لا تنقض الناس قبل أن تقي وخلما نيوير وفنكنا وتمرا وتجوغل كويساكو أي نجري نويسل غاو تتقل نيوير وفنكنا وتمرا وتجوغل كويساكو أي نجري نويسل غاو تتقل di xam le yàlla ak yoneen islaamu moo ko soxal ci tamit wuute te làkki lef yoon xoromal di xam le yàlla ak yoneen islaamu moo ko soxal ci tamit wuute te làkki lef yoon xoromal ay gaay yu am ilmu wa ay gaayaatu jëw di doxal bil ilmi fi l ilmi wa ila l ilmi duna jahal ay gaay yu am ilmu wa ay gaayaatu jëw di doxal bil ilmi fi l ilmi wa ila l ilmi duna jahal njëwal gaaw te bindu di jël ay bind yow xalamal di rub ay koor fanweeri bis na faral njëwal gaaw te bindu di jël ay bind yow xalamal di rub ay koor fanweeri bis na faral tamraa ngi doonu ahlul ilmi njëw toroxal jihlun wa usratuhu wal ilmu daa di sigil tamraa ngi doonu ahlul ilmi njëw toroxal jihlun wa usratuhu wal ilmu daa di sigil من لما يسام بسائر التمر ما يجي في من لا تنخذ الناس قبل أن تقرأ وخلما. السلام عليكم ورحمة الله. yéen waa mbokki Tamratul Iftar maa ngi leen di leen ziyaara di nuyu képp koo xam ne membre ci biir Tamratul Iftar maa ngi leen nuyu di la ziyaara man la Soxna Bintu Seen bokk ci membre Tamratul Iftar bokk ci ñi tasaare liggéey bi ak ñi tasaare esat yi di leen yëgal ne yéen suñu bopp jullit yépp ngeen xam ci Tamratul Iftar ak suñu seen Tamra TV fas yéene ci amal programme ci biir koor gi incha allah. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. groupe Tamratul Iftar ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar seen mbokk la Ibrahima Mbeng maa ngi nuyu waa groupe bi yëpp te di leen ziar bu baax a baax te di ñaan fan yu barkeel yi ñu dëgmal yàlla àggale ñu ca te buñ ci àggee tamit mu defal ñu tawfiix ñu woor ko te mu nangul ñu suñuy jaamu yàlla nangul ñu lépp luñ ca def tey ndokkel baax baax waa groupe yëpp tey ndokkel tamit waa umma islamiya yëpp di rafetlu baax baax groupe Tamratul Iftar ni muy doxee rawatina lu aju ci wàllum jàng ak jàngale ak xibaar yeeg yéene kaay yeeg yëlkaay yëpp macha allah di ñaan yàlla na yàlla barkeel ko te yàlla gën ñoo defalu tawfiix incha allah ba njariñ li gën a yaatu njariñ li gën a matale te mu gën a am ay avancement incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
yéen waa groupe Tamratul Iftar. Oustaz Alioune Badara Diouf Touba Ndarab moo leen di ziare di leen jox seen wàccuwaay di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm to di leen baal àq ci weer wi tedd wi nga xam ne moom la ñu dëgmal di ñaan yàlla suñu borom ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim gën ci alhamdulillahi rabbil alamin di leen jaajëfal bu baax a baax di leen masawu coono ci seen taxawaay képp kuy toog jëraay Tamratul Iftar xam nañ ni son ngeen ci rawatina suñu war ay sax soxna Amina Diop waxtu su fele ñu ngi ko jaajëfal baax di ko masawu coono yéen daal am leen jàmm rek incha allah am leen jàmm rek incha allah. waaleykum wa rahmatullah waa Tamratul Iftar seen mbokk al Ustaz Al Hasan Al Bachari Samb moo leen di nuyu di leen ziara di ñaan suñu borom koor gi ñu dugg ni ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilah suñu borom nangu ñu ci boole ñu ci jaamu yàlla suñu borom nangu ñu ko fulal ñu di fas yéene ànd ak yéen ci taxawaayu Tamra di rafetlu doxin bi programme yëpp ñu ngi koy rafetlu baax a baax fas yéene ànd ak yéen ci programme Tamra ci sax Ramadan bi ñu ngi koy rafetlu lool macha allah di leen jaajëfal baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah sama waa mbokk groupe Tamratul Iftar seen mbokk taalibe Soxna Khadija Ñing bokk ci membre groupe Tamratul Iftar moo leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di am contentement lool ci taxawaay bi ak programme yoo xam ne ñu ngi fii tabi fii ci Tamratul Iftar di fas yéene ànd ak yéen Ramadan 2025 bi ñuy jëm di ñaan yàlla ñu dugg ci bismillah ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp liñ ci jaamu yàlla nanguñu ko defal ñu ci ay ngànneel insha allahu rabbi ñu ci yàlla ñëpp masha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa kippaangu Tamratul Iftar ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex te defal leen ko di ñaan weer wi nga xam ne moom lañ jublu di weeru koor di weeru ngëneel di weer woo xam ne lépp yiw ci la daje xéewali ci nekk yépp yàlla nañ ko màng te fekk koy at yu bare bari ànd koog daara ji rek Cheikhul Khadim di leen ko ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeel ci waajtaay wi di ko ndokkeel sëñ bu mag bi nga xam ne moom weer wi ab soppeem la woon lu bare bari da koy way am na sax muy waxee naan sahriya shahr ramadana jamaa yal muna wala ida xat xamaa ci xëy dëggum tëddee ku mu tëggee shahr ramadana xibbi maanaam ab soppeem kon moom it ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax ci ndokkeel mboolem ummatul islam bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa groupe Tamratul Iftar ñu ngi leen di ziare bu baax di leen jaajëfal seen mbokk Abdoulaye Sall Algati moo ñëwoon rek di leen ziare bu baax di leen jaajëfal di kontaan ni Tamratul Iftar joxe di kontaan bu baax di waajal rek shahru Ramadan mubarak bi nga xamante ne moom la ñuy jub yàlla suñu borom defal ñu ci ngëneel tawfeex ak taysiir saadatan daarayn waaw yàlla suñu borom nangul ñu lépp loo xamante ne def nañ biir weer incha allah maa ngi guddal maa ngi leen di jaajëfal yi ñëpp jazakumullahu xayran wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullah groupe Tamratul Iftar leen leen ndokkeel ci bis yu màgg yi ci weer yu màgg yi rawatina weer wi ñu dëgg man weeru koor jël nuyoo bi rek jox ko ki nga xam ne mooy suñu buntu ci kër gi mais soxna Ami di ko ñaanal moom groupe yëpp di rafetlu bu baax a baax programme groupe Tamratul Iftar ak ni muy doxee ci wàllu jàngale ci wàllu yeete ci wàllu fànn yëpp rek di am mbégte ak kontaante ci bokk ci groupe bi ndax di wax dëgg yàlla depuis ñi bokk ci ba léegi ay njëriñ rek lañ ciy jëlee ay xam-xam lañ ciy déggee xam naa nag suñuy dugg ci groupe bi lu bëri lool waaye ñu ngi suivre dars yi nga xam ne ñoo koy jaar
di ñaanal ñëpp sutura ak tawfiq yàlla defal leen ko seen mbokk la Mouhamad Lamine Ndaw Medina si ñu gën ko xam ci Oustaz Modou Ndaw jërëjëf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaré di leen balax di leen balax ñaan yàlla suñu borom dafa ñu tawfeex di nuyu mbokki Tamra yépp rek di ci bëgg di ci am contentement bu baax a baax ñaan yàlla suñu borom yombalal ñu defal ñu tawfeex no mboolem bébét yi nga xam ni Tamra naan la yépp rek yàlla defal ko ci tawfeex ak tay seer ci lépp rek di leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom Ramadan mubarak ki ne ci am nekk ci jàmm woor ci jàmm lépp lu ci yàlla di ay tawfeex ak i sawab mu defal ñu am ko bu baax di ñaan yàlla suñu borom dëgëral leen te dëgëral ñu te def suñuy fas dara mbokk mi salaam lay la woon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki waa groupe Tableau Iftar seen mbokk la Ablaye Thiam te gàtt di rafetlu bu baax nag taxawaay bi ak am ci tey am ci Tableau Iftar di ñaan yàlla rek weeru koor yi doog dugg ci bismillahir rahmanir rahim gën ci alhamdulillahi rabbil alamin te yàlla bon na ko yàlla ko yàlla def ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci programme bi yëpp di ñaan yàlla dafa ñuy taxaw ak tey si asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي فضل العلم على جهل وخير. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتفكر أولي الألباب. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk groupe Tamratul Iftar ñu leen nuyu baax di leen ziar seen mbokkum taalibe la Mame Thierno Gueye leen nuyu baax di leen ziar bokk ci membre Tamra di am contentement ci Tamratul Iftar bëgg ci ànd ak yéen bam ci Ramadan mubarak ñi di leen wax ne Ramadan mubarak yàlla nañ ci dugg ci jàmm génn ci jàmm barke Serigne Touba di kontaan bu baax a baax di nuyu waa membre Tamra yëpp di leen jox seen wàcc. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki àdduna wërngal këpp kenn ku nekk xam na ni ñoo ngi dëmmal gan gu màgg gu am solo di shahru Ramadan al mubarak seen groupe Tamratul Iftar ak i banqaasam takkaat jag yi yeesalaat laxasaay yi fasaat yéene àndaat ak yéen comme niñ ko daan defee saa su nekk ci shahru Ramadan 2025 ak thème yu am solo diine social santé ñi ci woo bépp mbokkum jullit wala mbokkum daara di ci bàyyi loo xel bépp membre Tamra ki ci waxukaay gi seen mbokk la Mamour Thiaw wassalaamu aleykum wa rahmatullah. yéen waa Tamra nuyu naa leen yéen waa Tamra bége naa leen yéen waa Tamra ziyaare naa leen yéen waa Tamra nuyu naa leen laa ilaha illallah laa ilaha illallah muhammadur rasulullah alayhi salamullah. Assalamualaikum warahmatullah. In mbokki Tamra TV maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziare di leen kontaane di leen jox seen wàccuwaay bu baax di am mbégte ci ànd ak yéen bu baax a baax ci programme bi incha allahu rabbi seen mbokk seen xarit Alxaaji Malick Gueye seen wi ngay jërë ngeen jëf seen yàlla barkeel leen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuh mbokki Tamra ñoo ngi nuyu ñëpp di leen di siyaar di wax ñëpp ramadanul karim ramadan mubarak inshallah fekkee ko ay téeméeri at di ko yàgg a woor te yàlla defal nu si la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp ku woor weeri koor ngir gëm yàlla rek ak sàkku tiyaabo yàlla jéggal la sa bakkaar yi njëkk yëpp yàlla na ko yàlla defal ko mboolem xeetu ko rasulullahi di fàttale ku ñaan ak njéggalug yàlla ak ñaanal leen ngërëm suñu borom ak njéggalam mooy mboolem jullit ñi nga xam ne jiitu neen yàlla na leen yàlla defal ñoom ñëpp seen bàmmeel ya doon rawdatun riyadil janna ñu ko doon àndandoor di ko woorandoor te ñu jiitu baay ya soppe ya yaay yumpaañ ya bàjjen ya mag ya rakk ya ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla bégalee sa seen biir bàmmeel ñuy jot seen ndugu koor yooya ak seen xiwal ya nam ko diggee woon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallim seen bokk seen ko doom Mouhamad Abdullahi Ndaw Xulaamul Xadim
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki Tamra ci ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci jotaay yu am solo yi nga xam ne mooy am ci kër gi di Tamratul Iftar. Kenn la ci mbokki taalibe yi ñu koy wax Serigne Saliou Mbacke Baxbaxa di kenn ci ñi nga xam ne ñooy soxlaaw Tamra di jàpp ci liggéey bi ci jamono joo xam ne rek yittee Tamra taxaw na. ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaara tey rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne mooy am ci jamono june. mel na ni it kon liggéey bi tàmbali waat na ci koor gi nga xam ni moo nekk ci kanam ni ko Tamra baaxoo defee ci affiche yeeg ci jotaay yu am solo yi nga xam ne dina ñëw ci groupe bi ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen siyaara baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي سين بوكو الحاج عمر نجاي ما يدي دي باخ دي لين زيارة دي لين ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di abaat bégte lool àndaat ak yéen comme ni ko daan baaxoo def ci waxtu wi ci weeru koor yi jiitu woon ci groupe majmuatu Tamratul Iftar Tamra baaxoo àndoon ak yéen ci weeri koor yi jàlloon ci ay programme yu am solo noonu lañ baaxoo ak àndaat ak yéen incha allah ci Ramadan 2025 bii nii ak lay programme yoo xam ne nii macha allah di ko ànd ki borom xam-xam yoo xam ne nii ñu rafetlu seen xam-xam lañ fa seeni ànd ak yéen ci commencement koor gi ba koor gi di jeex incha rabbi di leen woo yéen ñëpp ngeen xaar ñu fa ñu daan xaar suñu bànqaas nga xam ne fa lañ daan jàllale suñu xibaar moo xam Tamra TV wala Tamratul Iftar wala ci TikTok bi wala ci Facebook bi wala ci WhatsApp bi foo ngeen ci mën a xaar incha allah di ngeen mën a jot suñuy xibaar di woo ñëpp nag ñi nga xam ne jaaykat lañ bëgg ku leen publier seenam jaay Tamra ubbi na leen seeni bunt bu ngeen jaaree fa ngeen war a jaar incha allah danañ leen yëg leen seenam jaay ba ñi ko war a yëg ñëpp yëg ko incha rabbi maa ngi leen di baax di leen ziara tey am mbégte tey woo soppe yi xarit yi am di jàmm yëpp ñëw adhéré ci Tamra TV wala Tamratul Iftar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ladies and gentlemen, my name is Mam Jarjo, a member of the Asian Tamratul Iftar. Today, I'm here and have a pleasure to talk about and to remember you the important program which will happen in this group during the blessed month, called Ramadan. In this group, we talk about many more interesting aspects in the society, like education, health, and many more things. So, come to join this group and revive this group. Tamratul Iftar. Thank you. إلى تمرة الإفطار أسجي تحيتي يطيب بها قلبي وقلب قصيدتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي Tamratul Iftar ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara seen mbokk la Alfata Refani Hassan Diouf bokk ci Shuara u Tamra ñu ngi leen di bàyyiloo xel barnaamij bi nga xam ne Tamratul Iftar ñoo ko war a amal ci koor gi mu nekk barnaamij boo am solo lool kon ñoo leen koy toppaloo bu baax di leen ci soñ te di ci soñ suñu bopp kon noonu lay demee incha allah dana am solo trop rawatina aljanib ash-shi'ri. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Groupe Tamratul Iftar ñu ngi leen di dalalaat di leen nuyu di leen siyaar di leen dokkeel ci weeru màgg wi ñu war a dëgmal incha allah yàlla ci yàlla yóbbu jàmm dañu war ko ci jàmm ak salaam yàlla nangul ñu ko te nangul leen làqal ñu ko foo xam ne yàq ko du fa yegg incha allah taala. Seen mbokk seen xarit al oustaz Mame Magagne Mbengue moo nar a ànd ak yéen ci thème bu am solo mu jëm ci al wasaaya wala boog te mooy lu jëm ci waa al wasaaya ñu jël ci
benn xikma te mooy xikmatu Cheikhul Xadim bi nga xam ne doon na ko ci sifaatu saalixil muridi bi ixtisaar arbaatu nazamtuha xawfa ixtiraar kon ci incha allah ci loolu tengoom lan de fas yéene ak yéen ngir fàttalante ko ak yéen incha allah taala di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ak dégg topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk itam ñu nuyu di ziar jaajëfal ñëpp mbokk mi Maymuna Jawla Touba Aliya di nuyu waa Tamba yépp di leen ziar bu baax a baax di leen sant di leen jaajëfal ci yitte yi ak lépp gi ci biir daara ji ñu jàllale di ci xamal nit ñi di ci fàttali nit ñi di ñaan yàlla mi nga xam daal moo fay yàlla na fay di ñaan tamit weeru barke bi ñu dëgmal mu dugg ci bismillahi rahmani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp loo xam ne ci ñun def nañ ko ci jëriñ ak jëriñ nañ ci rawatina suñu daara ji ci Tamratul Iftar yàlla nangu ñu ko defar ay xaywal bu bare aleykum salaam wa rahmatullah. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokki Tamratul Iftar seen mbokkum donga Moustapha moo leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla ci lii ñu dëgmal jublu ko mu nekk loo xam ne dinañ ci dugg ci jàmm génn ci ak jàmm tabaraka rahman mbooleem naal yi nga xam ne naal nañ ko ci yàlla sunu borom sottal ko ci gën gaa jekkiinu sottalin seen mbokkum donga Moustapha bokk ci Aadaul Tamra moo leen di ñaanal lu fekke ko ay at yu bare bari te di ko taxawe ci gën gaa rafetu taxawin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. salaamu aleykum wa rahmatullah waa groupe Tamratul Iftar ñu leen di nuyu di leen ziar ñu bépp membre boo xam ne ñu ci biir groupe bi foo seene waajalaat Tamratul Iftar Fatimata Mubarak nit ñi Fatimatu Jaw zawjatul Ustaz Abdoulaye Mbaye bokk ci membre Tamratul Iftar ñu leen di ñaanal kooru jàmm assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki Tamratul Iftar seen mbokk Xaadimu Rasul Njaay moo ngi leen di nuyu te di leen ziara di am mbégte lool ci Tamratul Iftar ci taxawaay yu am solo yi muy taxaw ci lislaam di leen bàyyiloo xel bu baax ci weeru tedd yu mag yi ñu dëgmal ak groupe Tamra taxawaay yim ciy taxaw di ci def ay thèmes yu am solo di ko ànd ak ay borom xam-xam yu mag lépp di lislaam ñu leen koy bàyyiloo xel bu baax di ñaan suñu borom yóbbu ñu suñu àgg ceeg jàmm di ne ñëpp di ziar ñëpp di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa majmua Tamra ñu ngi leen di nuyu di leen ziare seen mbokk la Soxna Awa Bey nekk membre ci Tamratul Iftar di ñaan suñu borom saxu Ramadan mubarak bi ñuy bëgg dugg yàlla suñu borom defal ñu jàmm defal ñu weer defal ñu tawfiq bu yaatu ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin di topp programme yi di ñaan suñu borom tamit mu kàttanal ñu di woo mbokk yépp ñu topp programme yi parce que programme yi am solo lañ ci jàllale ñu ngi jéggalu ñépp di ñaanal ñépp jàmm. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa ahlu Tamra seen mbokkum taalibe Ibrahima Thiaw dëkk Gat moo leen di nuyu baax a baax di leen ziara di leen ñaan tawfiq ak taysir di leen ñaanal weeru koor gi ñu jëm def leen ci jàmm yàlla yal na ko yàlla na barke Seydina Muhammad moo leen ziar bu baax a baax. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki Tamratul Iftar ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàpp ci yéen di nuyu bu baax njiital groupe bi soxna Amina ñu koy ziar bu baax a baax ak mbokk yu baax yi ne ci biir di leen ndokkeel ci weeru mag wi ñu jëm muy weeru koor to ñu nekk ci préparé ko yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm
ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim di jóg ci alhamdulillahi rabbil alamin kenn ku nekk lañ ca bëgg yàlla may la ca lu koy sa njort ñu ngi ziar ñëpp di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak Ibrahima Mbaye la Kër Seck yi ñu leen di ziar baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. maa ngi nuyu membre yi bokk ci Tamra yëpp ak mboolem bànqaas yi te ñun ñi ñu bokk ci bànqaasu Qurraa Tamra di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu yeggale ñu ci weer bu màgg boobu lool ci jullit ñi mooy shahru ramadan al mubarak te Tamra taamu ci di ci def ay programme yu am solo yokk suñu xam-xam ci wàllu diine xam histoire mag ñi macha allah di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu yóbbu ñu ci jàmm alhamdulillah ñu génne ko ci jàmm te yàgg koo teewe ak Tamra. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Tamratul Iftar man la seen mbokk Seydina Omar comme niñ ko baaxoo di def chaque année dañuy ànd ak yéen ci programme Tamratul Iftar yàlla ñu door ko ci bismillahi rahmaani rahim ci xale ko alhamdulillahi rabbil alamin donc ñun ñoo war a ànd ak yéen ci programme information yi ñu jàllale ci Tamratul Iftar incha allah di ñaanal ñëpp ramadan mubarak ورحمة الله. أحلى تمرة الإفطار معكم الأخ سيدنا عمر وسأكون معكم في جانب الأخبار السياسية خلال شهر رمضان. أتمنى لكم رمضان مبارك رمضان مبارك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mbokki Tamratul Iftar seen mbokk Seyda Lota Dia moo leen di leen ziara waaye tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoo taamu suivre chaîne bi nga xam ne mooy Iftar TV di leen ziara bu baax ci weeru màgg bi jub si ci Ramadan mubarak comme ni ko xam ne ñun ñëpp seen majmua bi nga xam ne mooy Tamratul Iftar taamu ànd ak yéen si weer bi leen gunge ci ay waxtaan yu am solo ren édition 2025 bi incha allah noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen soobee yàlla ci ay waxtaan yu am solo waxtaani diine waxtaani wér-gu-yaram waxtaani politique ba ci sunu mag ñu baax ñi nga xamante ne ñu nekk fii ci Sénégal incha allahu karim kon ñu leen jox ñu daje incha allah ci Ramadan al mubarak. bismillahi rahmani rahim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. في هذه الوقفة الطيبة نحييكم باسم مجموعة تمرة الإفطار إذ نلتقي بكم أيها الفضلاء مع إشراقة رمضان جديد ونقول لكم رمضان جديد مع برنامج جديد يقدمها إليكم نخبة من الأساتذة والمفكرين والصحفيين والمترجمين والقراء وغيرهم في مجالات عديدة كالاجتماعية والصحية والسياسية والدينية وكذلك الفكر والحكم ونرجو من المولى العلي القدير أن يتقبل إلينا وإليكم معكم الأستاذ ممور سين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi waa Tamratul Iftar ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare di jox ñëpp seen wàccuwaay di waajal bu baax anjita yi nga xamante ni moom la ñuy jublu nag ci shahru Ramadan mubarak. seen mbokk la Sëriñ Mbàkke Madina Diop bokk ci amba yi nga xamante ni yàgg nañoo nekk ci Tamratul Iftar te fas yéene saa yu nekk ànd ak yéen ci liggéey bi rek ca na mu gën a yelle na mu gën a rafete incha allah taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki Sénégal mbokki àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare tey ñaan jàmm ci réew mi. kii nag kenn la ci a'daa Tamratul Iftar muy woyo ci Serigne Khadim Diouf al Muznib di leen jox dig daje ci suñu programme yi nga xam ne baaxoo nañ ko amal ci weeru koor gi waaye ci biir Tamratul Iftar ak ci al Iftar TV di leen jox dig daje ngeen xaarnu bu baax a baax nag ak suñu mawdu bu am solo bi nga xam ne fas yéene nañ ko faa joxe
muy xuququl muslim wa ma yataallaqu biha muy tem boo xam ne indi nañu ko ci waxtoom waaye tem boo xam ne bu amal jullit yi solo la ndax kenn ku ci nekk nag war nga xam xaq yi nga xam ne moo dox ci sa diggante ak sa mbokk jullit kon nag bu ngeen ci bëggee am ay leeral rek ñoo ngi leen di xaar ngeen dem ci Al Iftar TV waaye ak Tamratul Iftar kon nag mbokk yi nañ leen di jox dig daje ba bés baak jàmm insha allahu rabbi képp koo xam ne nag bëgg nga koo teewlu mën ngaa dem ci Al Iftar nga abonné di leen ñaanal kooru jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki Tamratul Iftar ak ñi topp Tamratul Iftar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax seen bokk Chérif Moustapha Diagne moo leen di yëgal ne Tamratul Iftar dil siwaat naag yéen ci weeru koor gu ñu jëm insha allah muy 2025 ak thème yu am solo yi nga xamante ne moom la baaxooy def ci lu jëm ci dundu doomu aadama bi ci àddunaam ak diineem ren yi nag fas yéene nañu amal ki yéen ay thème yu am solo bokk na ci thème yi nga xamante ne moom lañ fas yéene dawal muy nangu dogalu yàlla bi ak njëriñ yi nga xamante ne moom la am ci dundu doomu aadama bi ak lim koy jox ci ak dal moom lañ fas yéene waxtaane insha allah ci weeru wi di ñëw insha allah ànd ceeg yeneen i thème yoo xamante ni din bu ngi woorkat yi li ko tàmbalee ci bés bu njëkk bi bés bu mujj bi ak di yëgle waxtuy dog li ak waxtuy jàpp yi ak naafile yeeg lépp kon lépp loo xamante ne doomu aadama bi julit bi dina ko soxla rek ci weeru koor insha allah boo ñëwee Tamratul Iftar da nga ko fekk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. salaamaaleykum wa rahmatullah waa Tamratul Iftar ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare xaritu yaay Babacar Gaye nekk membre ci daara ji waaye bokkaat ci waa Nawafil ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal édition jàmm ak salaam Ramadan mubarak. asalaamualeykum wa rahmatullah man la Sëriñ Daam Abdourahman Mbacké bokk ci Xuraa'u Tamratul Iftar di leen bayloo xel weeru yi ñu jëm muy weeru koor ñuy def ay thèmes yu am solo ak jàng alxuraan yu am solo di ko bayloo xel ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullah. auzu billahi min ashaytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim wasalaatu wasalaamu ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman wala Muhammad Ndaw bokk ci Xuraa'u Tamra yi di safoo waa Tamra bu baax a baax mboolem waa Xurraa yi ñëpp rek di leen jox bu baax rendez-vous ci biir koor gi incha allah ni ñu ko bëgg a doxalee ci programme alquran yi ci njàngin mu neex mu am solo ànd ak suñu Tamra TV ñun ñëpp rek dafay ñu waajal ko bu baax a baax ñun ñëpp rek fexe bàyyi xel dana ci am waxtaan diineek mboolem yi ci aju rek kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen mbokk la Abdou Diop Alxaati bokk ci membre Tamra bokk tamitam ci Xuraa'u Tamra di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu dugg ci koor gi ak jàmm génn ci ak jàmm yàlla nangu ñu jàmm yàlla yépp di jéggal ñu rafet yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah Ramadan mubarak. kooru mbégte moo del seeti nag nan ko waaj dikk waa Tamra leen si soñ na ñépp ñëw seentu nan teeru gan gi teral ko Ramadan mubarak dinan amali waxtaan yu neex fii ci Tamra ànd ko boroomi xam-xam yu xarañ ta fees di leen ñaana Ramadan jàmm ci groupe Tamra. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu waa Tamratul Iftar di leen ziare bu baax a baax di ziare mboolem membre boo xam ne yaa ngi ci biir Tamra ñun nag ñoo féetewoo ko tey tasmim bi ak waa Rixla ñoo fi nekk tudd Sëñ Fallu Jóob nekk membre Tamra ànd ak ñoom liggéey bi di waajal tamit Ramadan bu baax a baax di soññ tamit mbool ñëpp ñu xaar ñu inshallah si gën a yaatal ci anam yu gën a yeesal inshallah ñu leen di bàyyiloo xel daal bu soobee yàlla ngeen
xaar ñu si groupe Tamra si li jëm si wàllum sote wàllum wari xala beeg soobee yàlla. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Je m'appelle Oustaz Khadim Seck, membre du groupe Tamratul Iftar. Un groupe qui vous propose un programme partiel pendant le mois de sacré Ramadan. Un programme lié à des conférences religieuses, culturelles et sociales. J'invite tous mes proches, amis et collègues à nous suivre dans notre groupe WhatsApp et sur notre chaîne YouTube Iftar TV. Ramadan Mubarak. Kullu amin wa antum bi khair.